la ziar. maa ngi leen di fay di leen delloo ziar di leen wax ne nag koñ bi moom wax dëgg yàlla sonn nan am nan lu ñu metti trop ndax kii dem suñ sañoon du demee nii ndax jaamu yàlla ak bëgg ak njabootam rek la fi nekkee woon wax dëgg yàlla waaye nag sàcc moom lëjal na ko lëjal goo xam ne tout le temps day ñëw te suñ bu ñëwee su dàqee mu dem bu ëllëgee mu ñëwaat tey nag moom ni mu demee gënaluñu waaye nag yàlla mooy dogal waaye nag suñ sañoon ñu gën cee taxawaat ci koñ bi ak ci quartier bi yëpp ak Touba yëpp sax la ndax ñun li ñuy jooy ñoom la Touba yëpp di jooy ñàkk sécurité xale yi xaw ma wëy la xaw ma xale yu góor yi la jël nañ ñu la jël boo xamante ne bi yow boo jógee sax di liggéey doo ñemee jëm egg dem fa nga jëm tout le temps da ngay naaje da ngay war a xëy 6 heures wala nga war a xëy 7 heures du matin mais doo ñemee génn il faut que nga toog ba bët set wicc nga doog a dem te loolu lépp war nañ ñu cee mën a dimbali daal nañ bu ñu ci dimbalee daal dina baax. dafa mel ni ki fi génn àdduna sàcc yi dañ ko sonaloon nekkul woon première fois ñu ñëw fi. yàggoon nañ fee ñëw daal. waaw yàgg nañ fee ñëw moom ndax yàgg na ko jàmbat. yàgg na ko jàmbat tout le temps da ko daan jàmbat heure boo xëyee tamit ay soxnaam dañ lay wax ne la sàcc bi de ñëwoon na fi démb waaye wax dëgg yàlla mosu fee jël dara xanaa lii kay moom mooy li ñu metti rek moom mosu fee jël dara lii rek mooy li ñu metti waaw bëgg ñu jógal ñu taxawal ñu ci daal. loolu gi am noo ko jàngate ak ndax bokk nga ñu ci ki ñu ko fekki. non non man fekkeewu ma ko ndax da presque dem nañ ba yóbbu ko ba ñëw ci lan ma doog a yeewee waaye man wax dëgg yàlla man mu fekkeewu ma ko moom tey tam mënuma si wax lu bëri man daal comme ça li ngeen ci am li ñu yéen rek loolu laa ci am ndax man bi may yeewu boobu naaj mi ci lan àdduna am noo ko yëg. man dama tëdd rek ñu yeema ndax man ak doom ñoo bokk kër léegi ci lan ma yeewee ne ma ñëwal diw dafa nalaw ma ne lan moo ko dal ñu ne ma da doon dàq sàcc ba far mbëkk miir ba ma ne loolu moom nu mu mën a nekkee gaw ma ko woon sax mais dama tourné waat ci laa sole sama yére ñëw ndekete yoo loolu la mënuñu ci dara loolu la yàlla dogal. yan kàddu ngeen mujjee jokkalante. man ak moom xaw na noo gëj a gisee daanaka mat na 3 jours biñ gëjee gisee ndax ñëw na fa doomam bi ma dëkkal dafa amoon doom mu ñëw fa seet si ko noonu jaar fa nii jóge julli ji bay dëpp jaar fa après ci la nuyoo ma di ko tooñ nii mais bi ma waxee noonu dañu wax rek après ci lan demee boobu ba léegi gisante waatuñ ba ni mu nalawee wax dëgg. dafa mel ni sa waay la woon. waaw sama goro la. sa goro la. sama goro la waaw. ok yan seede nga ñu mën a seedeel ci moom. xanaa baax bëgg njaboot bëgg waa koñ bi yëpp ak seeni doom ak ñëpp ndax koñ bi xale boo fiy wër dañ naan la demal kër Baay Kama xale booy seet fii dañ naan la demal kër Baay Kama amul benn xale boo xamante ne bii ngoon dina jot te ñëwul ci kër gi mu jox la li mu lay jox même sërite bi mu leen indil sax su ko yorul da ngay yëkkati xaalis jox leen. baax bëgg njabootam kese loolu lañ xam ci moom nungoo jaamu yàlla mi nag yàlla na ko yàlla weer ndax jël na ko sori ci waa koñ bi jël na ko sori ci xoli waa koñ bi wax dëgg yàlla. fi mel ni sàcc bi rëyul waaye bokk na ci ñi sabab. waaw mais parce que ci moom la jógee lépp si moom la jógee ndax bu ko bàyyi woon ak këram bàyyi kook sagoom muy tëdd day liggéey ndax bëri na ñu fi mag te ni mu nungoo liggéey kenn nungu koo liggéey day liggéey wàcc ñëw tëdd këram mais bu nit tëddee nga ba ko ak la mu am ndax bu defee ni mu def ni paa bi def ba mu koy topp bu ko defee moom dina am. dafa mel ni wéetal na njaboot gi mu fi bàyyi ndax njaboot gi mu fi bàyyi. xaw na koñ bi yëpp la wéetal koñ bi yëpp la wéetal amul fii ku mën a waat ne sama doom du ñëw këram diggante bi yëpp secteur bi yëpp xale yi ñoom ñëpp ay ñëw moom li muy jox xale yi su ko amul sax jaral na ko mu lebi ko ndax du tas yaakaaru xale mag sax du tas yaakaaram waxantuma xale wax dëgg yàlla laal na ko sori ci waa koñ bi nag jël na ko sori ci waa koñ bi ndax sàcc bi lañ ko mën a jiñ ndax bu ko bàyyi woon ak sagoom lii lépp du am mën na am ne buy am itam ci coobare suñ borom lay doon rek lépp ci coobare suñ borom la mais moom lañ ko mën a jiñ sàcc yi bari na ci seen dëkk bi loolu ngay wax autorité yi nekk ci Touba wala ñu Sénégal ngir ñu jàppale leen ci mbir moomu ndax manqué ngeen ay lumière manqué ngeen tali aussi manqué nañ loolu lépp waaye loolu lépp bu ñu jàppale loolu lépp ñun mën nañ ko xaar ndax lu waaye xaar mu fekk la fa loolu yëpp mën nañ ko xaar bi ndax yàggul ñun ñaan gudd fan rek ku gudd fan moom fekk lépp mais sàcc yi daal moom bu ñu ci dimbalee danañ jël
bu ñu ci dimbalee daal moom dana leen gën a sant bu baax a baax wax dëgg yàlla loolu daal moo gën a nekk suñ problème mais li ci des moom mën nañ ko xaar ndax ñaan yàlla gudd fan rek lépp fekk ñu fi mais lii daal moom bokk na ci li ñu gën a metti lu metti moom yàgg naa mais lii bokk na ci li ñu gën a metti wax dëgg yàlla ba léegi jotagu leen kooram déedéet jotaguñu si ok ñu ngi kontaan ci bu baax di gën a bokk ak yow naqar yal nañu yàlla may xol buñ ko muñee ñun ñëpp ñun de wax dëgg yàlla ñun moom Dakar dañu ñu ne sa nijaay dafa génn àdduna mais ñun ba léegi xamuñu nawet mu demee ni ngeen ko dégg rek noonu lañ ko déggee. tey jii nii mu mel ni d'après information yi ñu jot li sabab génn àdduna moo di ay samba boy yoo xamante ni duggoon nañ këram xëy na daa am lu ñu fi doon wër malgré jëluñu fi dara mais moom daal dinañ mujjee ñàkk bakkanam tey jii loolu nan nga ko jàngatee ak naka nga ko yëgee. Xanaa métti rek te xam ne kër gi moom wax dëgg yàlla li tax ñu dem ba di fi dugg am na loo xamante ni moom nekk fi parce que ñoom dañoo jàpp ne paa bi day xëyee ko wàcc yor na xaaj weccet mais te paa bi daanaka coffre-fort bi mu gis si biir kër gi ay téere rek la moo fi nekk moo tax gars yi di daw di dugg si kër gi heure bu ñu demee rek ñëw si kër gi ba paa bi mujjee reposté benn jour dàqat di leen ba mujjee ci ñàkk bakkanam. dafa am coffre-fort bu fi nekk peut-être ñoom yow si li nga jàpp dañoo jàpp ne foofu rek xaalis wala alal ju mu fa denc mu dafa nekk. parce que fii njëkk nañu fee ñëw jël fi benn coffre-fort mujjee ba gars yi bi ñu ko jëlee dikk fekk fa ay téere kese xam nga paa bi moom daanaka coffre-fort yi ay téere rek la ci dugal mujjee jël coffre-fort bi bi ñu ko jëlee xool gis ñu liñ ci bëggoon après daal ket sànni ko foofu noonu ci mbedd bi. kon c'est pas la première fois sàcc yi di ñëw si kër paa. tout le temps gars yi dañ fay yàpp fii ci kër gi dañ ko yàpp waaye. moom ñi maanaam ci ban métier la doon pratiquer ba tax à chaque fois ñu jàppoon ne moom peut-être am na lu mu denc ba tax à chaque fois ñu ñëw doon ko sonal. paa bi ferrailleur la moom day jaay ferraille di jënd man mii sax moo ma jàngal ferrailleur parce que man ci wetam laa nekk xale ba doon mag moo ma yar moom ferrailleur lay def. ku ne xam na ne waajur ak doom jege na mu bàyyeekoo fi mais aussi bàyyi fi njaboot gu sew d'après information yi ñu jot tey jii nii soo amoon message boo xam moom ngay lancé autorité pour ñu taxawu njaboot gi mu fi bàyyi en tant que jarbaat ci moom lan lay doon. moom gars yi liñ leen di wax waa autorité yi gars yi ñu lijjanti suñu koñ bi dafa ñu poste police bu mag waaw daañuy taxawu deful mbedd yu mag daa xàlle yoon yi waaw parce que fii wax dëgg yàlla porte lampe yi bari na fi meemul lampe waaw amul lampe guddi fii damay dégg soo ñu naan chef de quartier bi dañ ko fay agressé guddi te xam nga ne mbedd dëkk zone bu toll nii loolu war na fee mën a ñàkk. loolu am na solo mais aussi yéen ñi nga xamante ne yéen ndaw yi dëkk si quartier bi seen taxawaay ci mbir mi lan la fas yéenee doon. moom leneen la moom sàcc bu ñu fi jàpp moom na ko leer na bakkanam ak ci xottu gerte parce que duñ jàpp sàcc di la yóbbu police fii ku ñu fi jàpp dañ lay rey waaw. loolu am na solo mais nga ñàkk ki nga xamante ni mooy seen nijaay tey jii nii seen nijaay jooju lay yàlla dogal mu génn àdduna tey ban taxawaay la amoon si njaboot gi wala yéen ñi nga xamante ni ay jarbaatam ngeen. paa bi képp ko xam ko ci paa bu baax bu laabir parce que xale yi mën naa ne mag ñi ñàkk nañ sax mais xale yi gën a ñàkk parce que paa bi heure bi wàccee saret la yoroon mais saret bi day fees daal di ko xale heure bi dikkee da leen daan indil sëriñ mag ñi ñàkk nañ mais xale yi gën a ñàkk parce que paa bu baax la woon paa bi lu du jàng alquran nekk di woor mën naa ne at mi moom ay weer la ciy dund nii comme maanaam la ciy bañ a woor paa bi daal day woor rek waaw dëgg yàlla dañoo xirtal ci yàlla te dañuy jàngale alxuraan yar nañu si diine ñun ñëpp waaw. ban taxawaay la amoon ci quartier bi ba gis nañ bu mu génnee àdduna macha allah waa quartier bi yëpp ñëw nañ assister li nga xamante ni mooy génn àdduna. waaw quartier bi moom ñi fi nekkal moom seq ñoom jàmm ak salaam amuñu ñu ko lëree rek. parce que paa bi ku ko xam ku ne maanaam ku dugg ci koñ bi même boo fekkee ne da ngaa dugg ci koñ bi rek laaj ci kër Baye Kam rek dañ la fi indi parce que paa bi xam nañ ak baaxam xale bu ndaw boo ne kër Baye Kam sax da lay indi waaw parce que dafa baax. yéen kàddu nga mujj a jokkalante ak seen nijaay jooju. man nag sama nijaay depuis màggal ba léegi laa ko ci déggante ak moom. loolu am na solo ñu ngi lay jaajëfal encore une fois di bokk ak yow naqar wi parce que ku ne xam na ne lii daal seen kaw métti na lool. métti na trop mais yàlla baax na te li nga xamante ji nga xamante moo fi am ni dañuy ñaan gars yi nga xamante ni ñoo jiite ci kaw ñu dimbali ñu ci koñ bi fii waaw parce que manque na sécurité waaw daal kenn mënul wax lépp fii gars yi dañuy këf jagartaay di këf sax gars yi fi mu toll nii waxatuñ ko parce que dañoo dem a maîtriser loolu noonu maire yi fi mu toll nii xale yi ndaw yi di yar ay xati sax mënuñu ko yar
mënuñu ci yar ay ginaar fii loo fi teg sàcc jël ko te fii du waxuma la sàcc kese mais ñi nga xam ne dañuy dox guddi yaramu ne la ñuy def di dox guddi seen yaram li ñuy diw laalu di ubbi suñu maire yi loolu yëpp war nañ cee wax te loolu yi nga xam lépp ci dëkk bu sell bi Touba lay am. loolu yëpp ci dëkk bu sell bi la te Touba Sam da cee raw Touba Sam dafay nekk benn milieu boo xamante dafa dangereux voilà. ñu ngi lay jaajëfal. jërëjëf.